wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida ada fakk xabala xada basta fadala fa durr wala wa nafu jaayi mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk te di ko sàkku ci yéen di leen wax ngeen woy di abonné tey partager vidéo yi yow mi bëgg a bokk ci groupe université asrar bi bàyyil ma benn message te gàttal ko te wax ma ci sa tur ak sa sant boo ma bàyyilee téeméeri message te waxoo ma ci sa tur ak sa sant bu ma ko liiree duma la ci dugal. université bi gratuite la, amul fay. moo xam da nga bëgg a maye sa xam-xam li la yàlla sarax da nga ko bëgg a bokk ak jaam yi wala da nga bëgg a yokku sa àlluwa incha allahu rabbi université bi maa ngi ciy tàllal sëriñ yëpp loxo incha allah ñi may dégg di nuyu au passage waa université asrar bi yëpp. waaw ngeen woy di abonné tey partager vidéo yi. yow mbokk mi nga xam ne sunu borom def la nattoo néew kattan moo xam ndox mi moo tuuti moo xam dangaa gaaw a daanu bindal talsam bi ngay jàkkaarloo ñaata yoon nga koy bind téeméer ak fukk ak juróom benn mooy 116 boo paree nga teg ci yaa xawiyu 116 nga wut reenu daqaar ak reenu keng bu ko defee nga boole ko saafara bi di ko naan pendant juróom-ñaari fan ci kàttanu sunu borom di nga jotaat sa kattan incha allah. bu fekkee néew kattan moo la jàpp wala dañ la takk xala incha allahu rabbi waaw munoo nag méttiwul munatoo moo gën a métti munoo waaw munoo méttiwul de munatoo moo ko gën a métti yal na yàlla dolli ñu sutura. waaw bu fekkente ne amoo reenu daqaar ak reenu keng bu ko defee nga def ci tuuti xorom mooy xoromu Mali bi boo ko amee moo gën nga def ko ci tuuti di ci jël kaas suba kaas ngoon pendant juróom-ñaari fan traitement bi bu mu romb foofu incha allah yàlla dina la dolli sutura. yàlla mi am jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nam ñu boole jàmmal asalaamaaleykum wa rahmatullah ba beneen yoon.